العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ووسيلتنا إلى ربنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديهم واقتفى بآثارهم إلى يوم الدين ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم تاج العارفين صاحب الأنوار والفيوضات والفتوحات ممد كل أولياء الرحمن شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني وعن جميع خلفائه ومقدميه وأهل طريقته وأحبابه وعن جميع المؤمنين mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal xaq di ñaan yàlla na nu yàlla boole jéggal ndokkeel leen ci weer wu tedd wi nga xam ni tabaarakallahu mooy weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni mooy gën ji mbindeef ñu ziyaar ci ñëpp tabaarakallahu ndokkeel ci ñëpp jaalewaale ci ñëpp suñu kilifa yu tedd yi nga xam ni jiitu nañu tabaarakallahu nuyu yëpp jullit yëpp mbokki taalibe yi ci rubrique bi nga xamante ni moom la suñu mbokki jullit yi suñu mbokki taalibe di Asfiyahi TV di télé kër gi tabaarakallahu di télé xadra bi def ñu tudde ko Maodo tagg na yoneen tabaarakallahu ñu ndokkee leen ci nuyu leen ci ñaan yàlla liggéey bi ak jumtukaay bi yàlla na ko yàlla jëme ca kanam barkeel ko bi jaay sayidna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi xurmati Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu nga xam ni moom mooy garab gi te loolu yëpp moo ko samp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rubrique bi nag Maodo tagg na yoneen ñu tànn ci ñoom itam benn bayit ngir wane ci cofeelu Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh El Hadji Malick li mu bind yëpp bari na waaye téereem bi xilaasu zahab fi siirati xayril arab ku ne xam na ni bokk na ci yi gën a siiw ci yi nga xamante ni def na ko fi siirati seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu barkeeloo bayit bii rek أعددت حب رسول الله محشرتي لكي يلاقيني في أول الظلام muy bayit boo xam ni أعددت حب رسول الله محشرتي لكي يلاقيني في أول ظلام mooy Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu bind na laqad haaja mooy ca lay waxe fa kayfa yatibul umru in dumtu haahuna wa hanna alladi lawlaahu daa sabilu waaw sama dund nan lay neexee nan lay teeye te ma nekk fii ci Sénégal te ki nga xam ni budul woon ak moom yoon wi ñuy yóbbu ci yàlla réer nekk ca Madina booba tiimagul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xilaas zahab nag fii siirati xayril arab mu bind ko tubaab yi di ko wax l'or décanté sur la biographie du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ne gis na li mu def ci wa bi saahibi li mu def ci nuuniya taiya lu ne wax na ko sallallahu alayhi wa sallam waaye xilaas zahab nekk nag téere boo xamante ni junniy abyaat la ak juróom fukk ak juróom ñaar te wax nañ ni taalibeem la doon jàngal mu laaj ko ni ko
qurratul absar téere la bu ñu def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa ji def ci indi ni xawsatu ab gàtt la ñeel yonent bi indi xaysatu ab gàtt la ñeel yonent bi Seydi Hadji Malick ni ko téere bi moo juum benn gàtt la bu am ñaari tur waaw Serigne Mansour radiyallahu anhu borom daara ji daan na wax ni boo ko bëggee dégg mooy nga ni Mansour wala nga ni sóora moo tax Cheikhul Hadji Malick ni bi xawsatin du'iyat aw xaysatin yamanun shaatun lahu qamarun uddat fala tahimi bayit boobu moo jëkk ci xilaas zahab ca la waxe ni xaaral ma duggaat ci géew bi sax tàmbali nag ca alhamdulillahi dil ijaadi ba na mu ko dugale ci bàmmeel ba yaa rabbi salli ala almahmudi sayidina waqbal shafaatahu fiina walam nudami nee nañ ci 24 jours la ko def waaye ci biir nag ci gàttal Seydi Hadji Malick wax ni adattu préparé naa xaroo naa mahsharati sama pang lu ma ko préparé pour bu ëllëgee mu sauvé ma xubba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma defal yàlla yëpp jàkka yeeg jàngale yeeg jumaa yeeg ñi ma formeeg loolu yëpp ëllëg bu yàlla dee pang jaam yi dajale leen ma bokk ca nee na su boobaa sama cofeel ci yonent bi laa préparé loolu ñu ni ko pour lan mu ni li kay yu laqiyani fii awali zulami ngir cofeel googu su ëllëgee bu yàlla peeralee jant bi ida shamsu kuwirat wa ida nujumu kadarat su jant bi fayee biddiw yi fay ñuul kukk leer du am parce que weer janta koy nàmpal te ndey bu amul soow doom du nàmp kon bu jant fayee weer du am lumière wa shamsi wa duhaaha wal qamari ida talaaha loolu nag mu ni su boobaa lëndëm mooy am yàlla moo ko wax su boobaa lay day lëndëm parce que lumière du am jant du génn weer du génn biddiw yi ay astre lañu te astre day mooy am lumière u boppam yàlla ne dama koy fay ne su boobaa nag lëndëm googu cofeel sama cofeel ci man Cheikh El Hadji Malick ci Seydina Muhammad moom laa yaakaar mu nekk lumière bi may niital ba incha allahu ñun ñëpp ñu mucc màkkuma àndal ngeen baal na xaq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala na minu shafaatu fi gadi yaneen yanaalu rida kullu abdin muwahidi ala xatayin fi dambin aw antamudi jarairuna tumha bi jaayi muhammadi ida shufia almahbub jaza almubahraju jarairuna tumha bi jaahi muhammadi ida shufia almahbub بجاز المباحرج جرائرنا تمحى بجاه محمد إذا شفع المحبوب بجاز المباحرج معنى woy wi mu ngi ci Ibn Muhayyab Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ku nekk xam na ni aada rek la bañoon loolu moo tax bu masaana def burdu bi ba noppi jàng ko comme buur yi dañ leen daan topp mbokki géwél yi di leen way
mu ni way nit di ko taggal maam yu mu rey ak yooyu maami jàmbur yu mu rey la Serigne Cheikh doon wax naan maam muy baddaañu ca safara bu ma ko kenn tagge ndax yàlla y dundal muy rey rek te tegu ko fenn loolu moo taxoon léppam luy aada mu dindi ko remplacer ko sunna ndax moom sunna rek moo ko mës a ñor ndax la mu ni woon yonent bi mën na maa gudd tànk mën na maa gën a yaatule tànk waaye fu mu teggee tànkam man Malick Fawad dinaa fa teg sama tànk bii ku ne xam na ni sunna rek moo ko mës a ñor loolu nag moo tax bu ma saana jàng burda ba noppi waaxu wuti kër ga suñu maam yu baax ya ñoom maam Moussa Ale Mbaye ndeysaan ñoom maam Daaw Góor ñoom ñoo ñëpp waykat yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko nag di wax woy wii ba keroog muy dugg këram loolu moom lañu moo am dundu Serigne Babacar dundu Cheikh El Hadji Mansour radiyallahu anhuma dundu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz ba ci Serigne Mansour Seyd Cheikh Ahmad Tijani Serigne Abdou radiyallahu anhum jamian fu ñu burday ba noppi ñu topp leen di jàng ñaan gi nga xam ni daf ci wax ni ñu ngi leen di ndokkeel ci ramm goo xam ni ëllëg yonent bi dinañu ko ramm te bu boobaa bépp jaam bu mu doon nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga am ngërëm ga kontaan ci yonent bi mu ramm la moo xam nga tey def bàkkaar walla nga juum def bàkkaar mu ni nag bàkkaar yooyu yëpp jaraa'iruna sunu bàkkaar yooyu yëpp tumxaa des na ko effacé def na ko baale bi jaahi muhammadin ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom ëllëg moom dong moo yeyoo rammu jaam ñi te ku mu rammu nga kontaan mu dagan ci yow nga bég loolu mooy jaraa'iruna tumha bi jaahi muhammadi jaraa'iruna suñuy bàkkaar tumha def na ko effacé bi jaahi muhammadi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu def nag li tubaab di wax diminutif mooy wàññi baat bi ni jaraa rek waaye jaraa irona ji la bu ko defee ci waaw soo ñëwee dégg ñu naan nañ dem jaraa ja waaw te bu ñu nee jaraa sax dina firi dox na te kon bu boobaa comme dañuy dox ànd ak sëriñ bi ba tey mënees na ko dégg waaye foofu la baat bi jógee ñu di ko topp nag ndeysaan di yëkkati ay abiyaat ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba sëriñ bi toog ñu door a def tawassul ñaan nag ñaan gi yaay seet tawassul boo jekku ci mag ñi li ñu def nga def ko ñaan gi jàng nag yaa man azhara al jamila waaw allahumma ya man azhara al jamila allahumma ya man azhara al jamila wa satara al qabiha wa lam yuakhidh bil jarira wa lam yahtiki sitra wa ya azim al afwi wa ya hasan al tajawuzi wa ya wasi' al maghfirati wa ya basit al yadayni bir rahmati wa ya sami'a kulli najwa wa ya muntaha kulli shakwa wa ya karim as-safhi wa ya azim al-manni wa ya muqil al-atharati wa ya mubtadi'an bin ni'ami qabla istihqaqiha ya rabbi wa ya sayyidi wa ya mawlaya wa ya ghayata raghbati
يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي أسألك أن لا تشوه خلقتي ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار بركة مكة بركة مدينة بركة فاس بركة تيوان بركة شيخ الحاج مالك بركة شيخ الخليل